dafa ne ci biir loxo droite bi looloo tax loxo droite ba waaw mu ngi ci biir mais dana ko jaxabalaat de waaw ñi jëlaa ngay saal caxabal bi mbay mbaa duñ leen contre caxabal bi muy caxabal da koy yóotu da koy yóotu de da koy yóotu moo tax mënul tànk bi mënul dugg déedéet du dugg de parce que loolu wóorul dañu soriante ñoom ñaar dëgg la ba pare mu koy caxabal koy caxabal waa ji da nga koy war a xëj ba mu xaw a sigi waaw bu xawee sigi tànkam jege la nga mën ko caxabal mais mënoo taxaw ni di yóotu rek dem ni caxabal yi muy dugg waa ji du la may loolu sax mais gis naa ne Mbaye ngi yokku ci kawam nag waaw mais caxabal bi dafa sori Mbaye caxabal bi lay caxabal da nga koy xëcc taf ko da koy téléphoné da koy wax da nga ko war a xëj taf ko mais day téléphoné caxabal bi da koy téléphoné oui mi ngi ci insisté te waa ji gis na ne loolu bëgg mais daf ko may mu ko def da ci insisté te na def attention de Zal bëre bette la ah booy bëre da ngay bette da ngay bette action boo koy def da ngay bette borom boo bëggee caxabal waaw da ngay jéem a xëj waa ji jéem ko déséquilibré boobu sax ba mu yëngatu ko baaje ko ba tax bi jege si nga jëm ko mais mu taxaw nga bëgg a yóotu caxabal waaw loolu du ko mun a am du yomb de xam nga caxabal waaw boo xam ni waaw amul baaje waaw amul fàqat waaw amul gësëm voilà amul dóor kurpeñ waaw amul dara du yomb de ci rek ba ko lonk mu jàpp nga jàpp bu waaji doonee ndaanaan pour nga caxabal ko dalay xajal walay dëgg la bu doonee ndaanaan dalay xajal ñu ngi nuyu képp ku ñu suivre ndeysaan Mbaye moom koy puus combat bu yàgg yoon Kajoor production Ibrahima Diop fi jaar Zongulé attention seen combat bi mën naa metti de te yàgg Mbaye li mu bëgg a def ndax mën naa sotti bëree wuñu xam-xam doy na waar de bëree wuñu xam-xam xulle maa ngi lay bëggee Modou xulle di nuyu Omar Tawa borom asalem ndeysaan ñaari xale yi jàppante nañ de waaye Mbaye moom boo bëggee dégg-dëgg dafa mel ni ku bëgg a jeexal bëre bi léegi waaw Mbaye Gouy Gui moo gën a jekk ci jàppoo bi de waaw moo ci gën a jekk moo gën a jekk de Armé waaye na def ndànk de Armé li la Mbaye di def Armé day rasu rek waaw boo xoolee Mbaye mooy wër bëre bi waaw Armé da ko bàyyee combat bi Armé boo xoolee mu ñëw rek ci boppam lu waa ji defar mu yàq ko oui moo tax Mbaye Gouy Gui waaw li muy def da ko war a assuré bien sûr buy def action mu assuré na action mais li di law di bàyyi di jàpp di bàyyi loolu yëpp mën na dem ba sonn waaw mën na dem ba sonn sa doole jeex parce que waa ji deful dara def ko téye rek di ko xool lu mu def mu yàq ko waaw kon booy bëree da ngay def action yoo xam ne dafay assuré waaw mais lii muy liwaat na ko du sotti oui du sotti gisoo mooy li nga wax rek gis nga waaw Marley moom it seetaan bi dafa ëpp nag tamit waaw kii Armé parce que booy bëre waa ji di jéem yow it da ngay jéem mais bul taxaw rek taxaw di xool te Marley mi ma gis nii dafa mel ni lu sonn de Armé la Armé dafa mel ni lu sonn parce que daa mel ni Mbaye Gouy Gui moo gën a bëgg combat bi loolu lay wane Armé jéemul dara waaw dafa ñëw taxaw et puis téere yi dafa bari lool sax wax naa la sànq avant arbitre sifflé waaw ma ne la Armé dafa mel ni dafa jël combat bi teg ko ci gàllaaj arbitre nañ ko nga bëre tànk yi Armé dafa amoon blessure fii nag ci tànk daa amoon waaye takk na lool suuf ndax ci biti la daanu non génn na saaku yi ci biti la Armé ngi déyaat Armé ngi mel ni luy dindi tànk bi daa mi non tànk bi am daf ci amoon blessure dafa amoon blessure ci tànk waaw non amoon na blessure moom waxoon naa la combat bi loolu moo ko yàggal xam nga gàllaaj yi dafa bari waaw ñu ngi koy tekki yaa ngi koy wax léegi Zal Zal la ngi koy wax léegi préparateur mystique yi dañ lay takk ba doo am njariñ wallaay dëgg la xoolal lii dafa diis xoolal lii daa diis per pala lu mat 4 kilos ciw yaram ñu takk la ko waaw mais préparateur mystique yi nañu bàyyi xale yi ngemb yi rafet nañu bàyyi xale yi bëre bi rafet oui nañu bàyyi xale yi technicité bi rafet waay per pala ak may rey waay mais yeew laa yeew ba amatuloo ku ñu yeew dal loolu doy na war pourtant pala boo xoolee maa ngi koy wax léegi nii maa ngi naan gars yi dañuy bëre dem ba mu yàgg ñuy tekki galaa ji sànni ko kon nga xam ne bëre waaw entraînement la ak mën bëre ak am fit dëgg la de waaw mais Armé li muy bëre ni man bëgguma ko mbër booy bëre sa adversaire di ut jéemal ut comme moom li muy ute mais waroo taxaw rek ne lu mu def ma yàq ko mais booy xool combat bi Mbaye Gouy Gui moo gën a bëgg combat bi bien sûr
mais kee dafa taxaw rek di seetaan te Mbaye Guèye Gui li muy bëree lii tamit maa ngi la koy wax léegi. waaw moom lii la mës di bëree lii lañ ko xamee. waaw mais na assuré action yi muy def. action yi surtout loolu. su ma la bëggee song dama yóbbu sa xel feneen pour song la. voilà. mi ngi jàpp waa ji ba ko taxabal. waaw da ko war a fàqat jéem ko fàqat déséquilibré ko. ba tànk bi jege. baaje ko bu ko déséquilibré rek tànk bi jege bu dugalee taxabal bi day jàpp. waaw mais mu taxaw fële mu yóotu tànk bi du dug. mais arbitre baa ngi waaj soufflé waat. tànku Armé bi Armé dafa mel ni day soox tànk bi. non tànkam bi yaa problème. xaw ma lan moo ci nekk. Mbaye Guèye Gui tamit ni muy bëree mi ngi wuti mais da ko war a boole xam-xam. waaw am na ci solo de. Armé door na ko de. waaw parce que moo ci des Armé foo mu xeex. xeex Armé dooraat na ko de. foo mu xeex. Armé dooraat na ko de. Armé foo mu xeex ak Mbaye. Armé. Armé daan na ko ña nga ca suuf. ña nga ca suuf. ña nga ca suuf de. daan na ko Mbaye daan na ko. Mbaye daan na ko déet. Mbaye Guèye Gui lu ko dal. Mbaye Guèye dinañ ko aj. Mbaye Guèye Gui. Mbaye Guèye waaye yéen. Mbaye Guèye Mbaye Guèye Gui lu ko dal yéen. waaye yéen Mbaye Guèye Gui mi nit la yéen. mais Armé dafa seetaan. non Armé. Armé dafa mel ni yaa problème. dafa mel ni àndul ak ñoom xam-xam. Armé yaa problème ci tànk bi. non. mais Mbaye Guèye Gui. xoolal ñi ngi xeex xoolal lii xoolal lii. xam nga ni lan moo ko indi li Mbaye Guèye Gui def. way Mbaye waroon na jóg rek dem yoonam. way Mbaye dafa waroon jóg rek dem yoonam.